Khairi zamna ana wa antuma ila bailai khaira ame bailai khaira ame bailai khaira ame bailai khaira ame talo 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 مجانا مصطفى بن الامان لنا والكائنات من انوار حمليات يمكن قصب سلوكهم افني سلوكهم ومن خاديه اجاب دعوته والداخل نبي خس لله ذي العزم توبي سبحان وعيد الأخر سبحان فرد زمان سبحان أنت الكريم لم يلد ولم يولد لا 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 لا
اغفر لي خاريها وسامئها
يا ربي واغفر ليها ريها وأضيها يا ربي واغفر ليها ريها وخاتيها والمسلمين جميعا أينما خدروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم Cheikh Abdul Hamid borom bi jaw rafet la Seydi Mam Abdul Aziz Dabakh ko ko dal wax kuy bi ni saxol day set kuy bi ni saxol day bet ngay layal ngay tidian ngay mourid ngay xadi lo meuna don dank yef dak da ka dal moy ba ci yag mu dal bi ko roof genn ci borde dug ci nuutul zeddat ko xulo أن تمر الليالي في نفس ومالي فيا قوم ما لي عن الموت كالي تمر الليالي لا إله إلا الله في نفس ومالي لا إله إلا الله فيا قوم ما لي عن الموت كالي نهاري جدا لا إله إلا الله وليل جدا لا إله إلا الله وحولي رجال على مثل خالي يبيون الرشد لا إله إلا الله سخيفا بغير لا إله إلا الله فبوسا وسوخا لهو من رجالي خطفت على أمري لا إله إلا الله سأتي أمري لا إله إلا الله بزيد وأمري وخيل وخالي لا إله إلا الله يا ذا الجمال لا إله إلا الله ويا ذا المآل عليك اتكالي يا ذا الجلال لا إله إلا الله يا ذا الجمال يا ذا الجمال لا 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 عليك اتكالي فكن إلا ذن لا إله إلا لا ولا تظلم لا إله إلا لا ولا تظلم في سوء فعل يعني جب جب يحن بارنا مع عبد مدان جب نان هيها تا هيها تا هيها ما المسك في الله فكن بدماء دار حبيبي قلوبنا تخواها دار حبيبي قلوبنا تخواها نموي ماغي تي واي دي گنا نيه ما دي گنا تاب دا باب دي گنا نيه دي دي مو لا تي هاتا هي ما لا مسكو من نفحتها ما المسكو الا جيفة بدماء دار حبيبي قلوبنا تخواها دار حبيبي قلوبنا تخواها جبنا هي طيبة تابتي بأصولها ومدينة رب سماها دار حبيبي قلوبنا تخواها dëgg nga xamantene mo féré ci touba c'est ko xabib mo tam kenn duñu ka fonk magal way kenn duñu ka bëgg yëneenté bi ci ci ka kambul ñu dëglu bo limé ci jëzbu da fay tagg yëneenté bi di magal yëneenté bi di bak yëneenté bi di tudd tur yëneenté bi di wax ngeeneene yëneenté bi di wax lepp lo xamantene sallallahu alayhi wa salam waxnako waye dafa wax ci mak ci bubu gi ne fa kullu man anfakha fi mawlidin musharraf ma lam bi ghayri sharafin wa law bi qatri dirhamin ay wax mune fa kullu man anfakha
kep ko xamanteni guddi gi ñu jëm muy guddi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam yoonte bi nak dañ ko sa laaj naka manil baxé kan moy ab nay wala kan mo gëna nay ci aduna té wax na ci hadith né al bughd la yadkhulul janna né am nay du ko ca wal mom jarna mera sa bokk na baña bokk ci nay waye waxu ñu alal sax taxu ñuy wax ñu né yoonte bi kan moy ab nay mu ne ko xamantene digg ñu né sayyidina muhammad ta waxul sallallahu alayhi wasallam yalla bind na ko ci nay té ñanay motax fuñu waxé sayyidina muhammad na ñepp di andal di wax sallallahu alayhi wasallam xam nga waji dafa génné aduna ñu dal di ko denc bañu ko dencé mu ñu ubbi ba mel duggal ko suul nit ñi delu nakir mu ki ne jame ci kanam mo ñaari malaka yi la laj ci pamé malaka yi ba lañu ka laj kenn gi dafa ñu fukk xamé kenen du dolli mec mu yuxu ni ay way man laaju bo le ma sa dima door lutax ngir may door ñu nek malaka yi nega da nga mësa degg ci loolu dafa mom dafa tudd di nalaw di gënt ginn aduna ñu sul ko mu démé nonu yalla di kawam malaka yi ñew ci mbett fi ci nek fele taraaji ko dara dafa lutax mu lutax ngir may door ñu nek ko malaka yi nega da nga mësa degg ci aduna ko ma sambeni dañu man saga mu saga woko saga de ma ngeuf me fatamba limi bax yi mo ndax saga jaddu limi bax yi saga sambal sa dama da bi asan sambu bokku ci ni ci ñom ñom sambeli ak sambeli la yele ñom saga rek mo ci metti ah man sama yaay sambal sa dama leen toy sama yaay ji mu jup sambal sa waye du mom dawul saga be me fat sambu mom mo ndax saga ci abé le bi mu ko bejé ki met ñu nek lu tax nga may met mu ne dama mësa degg fat samba ci aduna saga ñu nek da nga mësa dégg fat samba ci aduna saga taw wax astaghfirullah mo tax ñu bañu mom ci mu tepp ci ñu won da doon nelaw mu digënté ak déwam ak la ca xew ndex da doon nelaw ñu mu tepp am mel bi ndex da yew na ci kaw dalam ginn rek dajé idi idi nak yow lu xew mu nek astaghfirullah idi nak lu xew mu nek astaghfirullah nangotu la wax dara lu astaghfirullah ndax door yi ñu ko door ci famel ndax digg saga rek taw wax kon yu sew yoyu dafa jara bayyi xel motax ma ne len serigne touba mi nga xamanteni itam ku bëgg yoonte bi la neena ci ko xamanteni faman anfakha fi mawlidil musharraf malan bi ghayri sharrafin walaw bi khatri dirhamin mo ne ci ko xamanteni dépenser nga ci guddi gi ñi magale jutub yoonte sallallahu alayhi wasallam alal te yaxo alal ci فانه كمن خدر يوم حنين وصبا ويوم بدر ونصر خير الولا مفخر من دا فا ملني nga djel ñu ne suba la gamu gi wala tela gamu gi wala ginaaw suba la gamu gi nga defar beñ wala nga defar so wala nga jënd ndox wala nga jënd boisson kisso kenn sax ko ko kuy gamu nga man ka jox nga jox ko sa jabo ne le malaka tarale ci guddi rasulullah ci sey comme tay ni aduna tudde seyd seyd bay si man so joxe ne bu ku ne nga gamo sa keur mu ne nga amo sa fo dem nga jënd ay taranga wala nga jël alal dépenser xe ngir magal bis yoon tamit te yaxo xam nga tay fi ne ñun ñep ak bi ko bi doon metti yep bi 31 décembre joté ku nekk bu ko ka bay yaa ngi jëm fekk sa bir keur te 31 décembre ci du duggal ci Allah isa la muy magal te isa lu magal magal lu mu kawé kawé lu mu reey reey sayyidina muhammad gëna mag moko gëna kawé moko gëna reey motax serigne bi ne kep ko xamantene besu gamu dëng nga alal dépenser ci tayaxo ngir magal duddu sayidina muhammad mu ne mel nga ni ku téwé won yowma khunay khunay ni xex khunay namu metté ak namu taré sa bay ni leen doon rayé waye mu ne ak lu la fa dal nga muñ ko mu ne itam mel nga ni di nga am yola ku téw ba da mu ci ci paré muñ ta dimbali sayidina muhammad ci xex ba ci dépenser xajit ci bisu sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu ne ko ndax serigne bi fofu rek la yam mune faman yu'azzim mawlida nabiyuna babil huda fala yukhasabu ghaddan mune fala yukhasabu ghaddan inda al-hisab al-mufakhkhar mune kep ko xamantene magal nga faman yu'azzim mawlida kep ku magal guddi yonente nabiyuna kay sunu yonente di babil huda di buntu njub mune
fala yuhasabu khadan magal li nga tok rek ne tay le goudi yonenté wala sugul goudi yonenté bi wala fukki fan yi ñu Allah ci malik jox nañu magal goudi yonenté bi ba fukki fan ak ben ba ñu nopp lako fukki fan ak ñaar ba ñu magal goudi gi mu ne bo ci jël magal ci goudi rasulullah rek mu ne bu ëllëgé lu yowal fa metti metti lu yowal fa tanga tanga kenn du la xissa magal nga guddi yonenti bi sallallahu alayhi wasallam kedd la xissab euleuk ta xissab mu metti ma serigne touba mo wax lolu serigne touba ne fa kullu man khada mawlidu afdal al wala mu'azziman mubashiran bi shukrin aw la khamin neena kep ko xamantene magal nga guddi yonenti bi sallallahu alayhi wasallam nef mu ne fa man ñu fa kullu man khada kep ko xamantene tewe nga waxul sax ki nga xamantene am lu mu def sax amul lu mu ko magale waye mu fekk fuñ koy magale mu tewé serigne bi néna mu'azziman nga magalale ko ci noko mané mo man mo xam da nga sañsé mo xam da nga parfum mo xam da nga joxé sa alal mo xam da nga togi lek mo xam lu mu mat ni waye serigne bi touba néna la magal da nga koy magale nga and ci dibbe di contane xamné tay bis bi bisu yonenté bi la nga ci bir serigne touba néna moy nak mbittema amna condition magal ga amna condition teranga amna condition ñu nek serigne touba la mune bi la khamin aw shukrin serigne touba ne boy magal guddi yonenté bi bu dogu jël serigne touba ne boy magal guddi yonenté bi bu dogu yu ki yow yu neena da ngay togal bi la khamin na doon nawal bo xamanteni fo lamb mu noy nepp bax bu ñu ngaay bu ko jige rek dañu mëna dem bam bax mune nak bu fekke am nga len loxe tek mune bu shukari na do lu sa sukkel melni ay chakri hein melni ay lakh melni ay gato melni yu bax yu tedd yoy nga xamantene sukkel dal la ngay defale ay ndari bi sax ay ndari suk ay ndari mu turdi di tax yu bax yoy serigne touba neena lepp lu dem ci sukkel ta neex neena boy magal guddi yonte bi mune lolu lu mu la ci digal mune bo defé lolu nak fa annahu zufira bima yudimu bashira wala yulahi darara yawma istima'il ummi serigne bi neena soko defee mune yegal na taxe nga lena lo ci def rek yegal na taxe nga mune yegal na mbir dina la top adna ak alakhirah serigne touba neena tay yegal na ci magal ngeen magal guddi yonte bi mune do dajje ak lu lay tital do dajje ak lu lay naxaral kon ngal la ko xamantene da nga fonk 24 décembre wala fonk 31 décembre ba di ci def sa alal te gëmo yott yalla isa boko fa waye tuba be kay def nga top ci te li nga am moy magal guddi yonte bi bu ñewé magal ka ba mu mag waye nak amna benen condition bu jam yonte bi wax ka def wax ne wa man jamaa ikhwanan tepp ku dajale mbolo wa awkhala sirajan nga tal say lampe comme ni mu demé ni fa samba ñone lu wax ka bi neena bo dajale sa mbolo comme ni nga tal say lampe comme ni mune wala bi sa jadidan nga jënd lu yes pex nga sol ko wata atura nga gëttu wata bakhura nga suru ta'ziman ngir magal li mawlidi nabi juddu yonte bi mune kana ma'asi fi faqati al-ula min an-nabiyyin wa sidiqin wa sunnah neena bo defé lolu bu ëllëgé bu yamal xiyamé da ngay bok ci sappé may taxaw ci kanamu yonente ak ñu bax ñi ak ñu tedd waye li ñuy jéxalé sun waxtaan moy fa samba dafa wax né da fay ñaanal sunuy mbokk yo xamné dañ fi juggé muy sunu ndijay abdoulaye ndoy
soxnam su tagal sa di soxna mam bëkk lay yalla jël leen ci jël bo xamantene ku ci jangul do nit ku ci delul ci yalla do nit ku ci dul méditer do nit ñaar ño xamantene bay lay fo wax bobu am solo ci xutba bi ne wal mautu yufarrihu bayna zawji wa zawjatihi bay lay neena de moy taxali digeenti jikkar ak jabar ñun ñep ñu jappane amana jikkar di day faatu ñu tek ci ay ati ak jabar ji teñ lu yag noppalo ko summi mu saga ne ka sama sama sa jikkar digeenti bi wala mu baña am jikkar way tok ba bu ngi jabar door gene aduna ba tay de taxale na len way taxale di bay lay wax deugantal dafa feñ ci mam bëkk ak sunu jay ko pa abdoulay doy ñaar ñoo xamantene ba une semaine avant kenn na ci ñoom ñaar ñoxtu le sama ndir dama laax ku ñu ci waxon na nak kenn ki dem kenn ki na la bayil ma dem ndax mbugeel ak tefel ku ñu ci waxon nak ñu dem ñu ne bayil leen bu leen dem nañ ci tok ndax njabot yalla xey andi feba mu dal fi mokay ak xam ngeen ne mu don ay moy ci sala billahi padu abdoulaye ndoy ko padu dem ndax yalla dimbal naka de lu yalla may nit may nako lu yalla teral nit teral nako boudé médecin bu ay man naka am boudé clinique bu cher man naka am fu docteur am ci sénégal wala ci aduna même bu don sénégal la amu fa ñu nek amerique li lay fac amerique la nek yeen ñep xam ngeen ñu ñu bataay bu ko nekkon légui mu dem mu dem bi dal di ñew fi waye yalla mo ñew yoni malaka mo xamantene ñun ñep dañ koy faté gaay ñun baye xel dé ku ko dul baye xel do nit ku dul baye xel dé do nit té itam tank dalu la wala dalu ku la djégé do ko ñu gëdd ba tay ay yeen ñaar té bu le dégg ko santra wala gëdd bu li ñu wax lu am solo la bu ngeen baye xel tanka dalu la wala mu dal ko mu ko tege am wax dama ko ci xam waji dafa ne ci armée li yaay genn aduna di muy joy rek nit ñi diou di ko defal ben waji dal di ñoo ko ci wetam tey ko nek diou mu nek naam mu nek xamna li ngay yekk la toll waji nek yow lo man xamé limay yekk sori lama ko xam mu nek laaj ma lu tax mo xol ko mu wax ko mu nek laaj na la mu nek ni la dal dafa ma sa dal ndax sama yaay dafa faatu bi sama yaay faatu li ma doon dir sama xol sama aduna tukki xamna ne fi na toll ni lo ra ngay ndax bo fa ñoon sey lu dem bo sa ñoon sey duñ ko suul bo sa ñoon sey lu sa ram kon nak ak lu mbir mi neex neex man nañu waxtaan animé kaf retard way nak dafa am lu fi indi buñ ko fatte buñ ko fatte de buñ ko fatte da de kafa wa azan la bayra wax mam li mam neena de rek leena warat ku bëgg waru rek xolal de tambalale ñaata réew ñoo fi nekkoon yo xamantene xamoon nga rew sangam la wone amatul wa madinatin ñatt ville nga non deg ndax amatina tay wa khariyatin ñatt quartier yo xamoon ta amatuñu tay sar ñu ñepp lan mo la lañ mujjé ak laalam nek ay gant man bay lay neena wa kam talalen ñatt gant kana qabla kharabiha lu jikko muy gant kasiratul khalqi lu bari won lay nit la won wa khasiratul bina'i bari won ay tax yu rafet non mune wa sala bay lay neena mujjina ahlu wa ñek dekk won am watan ñu nit de mu tagal li yak bañ fatere ala wa kër mox kan mo ñu mëna fa lañ dekk fa fa lañ dekk fa lañ dekk ala wa kër firawna kan mo ñu mëna fi lañ nekkon ala sen kër firawna ala fa samiya ana la labiya ana jowanam ya ana sangam mi lo beew lo ñak worma lo rew lo gëma di yalla lo tag sa sox ak sa sago bo fatal ko fer awna rek xamne do dara fer awna la ko lepp inna wata ala yalla yalla ne nak fer awna inna wata beewna yalla ne fer awna maka jey ba mu be jox ko nguur mu il aduna be
seen yëngu